moom laay wax mooy bii mooy ci Kaliphone Sall. Kaliphone Sall dafa am loo xam ne nii dama bëgg leeral ko nit ñi mën a xam parce que damay gis ñu bari di ma envoyer message naan ma Mouhamed gis nga Kaliphone très bien Kaliphone très man nag dama leen di waxal dara ci man peut-être ñi may seetaan xam nañ ma parce que samay ñoo xam ne samay nit lañ ñoo may seetaan mais ñu bari ñu may seetaan ñu ci bari xamuñ ma parce que ci TikTok bi lañ ma xamee. man duma am mbégte mukk ci naqaru doomu aadama ngeen baal ma ko nag xam naa nag feneen ngeen may xaaree waaye man duma am mbégte ci naqaru doomu aadama. saaga na sama yaay bi génn àddina tey def na ma waxal na ma loo xam ne lu ci bari du dëgg porté naa ko plainte dindiwaat ko ndax sama yaay moo ma ko waxoon avant muy génn àddina baal ko àq te yàlla tax am keneen ku ma ko wax boo bëggee suñu borom bi di jéggal di loo ñaan mu may la ko del jéggalaate boo bëggee ku génn àddina nga boo ko ñaanee suñu borom bi jéggal ko del jéggalaate ma génnee plainte ba loolu lépp def na ko ma mujjee koo bàyyi ak la ma ca def lépp ak la ma ca fay lépp nag traduction bi ak vidéo yeeg lu bari Mame Baye bu fekkee ne yor nga li nga xam ne nii moom mooy plainte ki nga xam ne moom lañ plaintoon cybercriminalité te mu nekkoon ci Kaliphone doon wax numéro boobu boo ko yoree doo ma ko envoyé fii rek ma dugal ko fii numéro procédure bi man maa ko arrêté koo xam ne nii dafa am yëg ci Kaliphone Sall wax ay baat yoo xam ne nii li muy wax lépp ay fen la ma jéggal ko te yàlla tax am koo xam ne dañ koo woo cybercriminalité ñu bokk ñu woo ko cybercriminalité muy jooy sama yaay yal na ko yàlla yërëm te ci Kaliphone Sall la doon waxee ci man ma plainte ko citation directe procureur woo ko sama yaay moo ne ma bu duggee ci kaso bi ma bàyyi la ak àdduna ak alaaxira ma ne ko yaay dégg nga mu ne ma dégg lim la wax fu mu la takk wax ma ko wax ma fu mu la takk yow est-ce que dalaa tere dem liggéey dalaa tere lekk dalaa tere naan ba ko boo ko dugalee ci kaso bi jafe-jafe képp nga koy indil bu boobaa yow def nga ko baal ko te yàlla tax kooku cybercriminalité lañ ko baalee waa ji ne ma non yow kii bàyyi ñuy defee ma ne ko sama yaay moo ma wax ne ma su ma ko continuer daf may bàyyi àdduna ak alaaxira kon naa ko baal ma jéggal ko kooku mi may dégg mu envoyé ma message ne ma lii damaa bëggoon ñëw ci sa live ma toog wax ne la ma doon wax ci yëpp dara du ci dëgg ma ne ko déedéet baax na astaghfirullah demoon naa ba nangu ko nag demoon naa ko ne ko waa da ngay toog ci live bi wax ma woo ko ne ko yaay baal naa ko mais day ñëw ci sama live toog wax mu ne ma loolu toroxal doomu aadama la baaloo ko kon yow da nga koo baal fee ba pare ñëw bëgg koo toroxal Mouhamed ngir yàlla ak yonent bi fàttil ñii ouvrir ok non lii plainte bi la lii plainte bi la non numéro biñ peer plainte ba pare mooy numéro procédure bi laa soxla woon mooy numéro bi la waa cybercriminalité joxoon xaw ma procureur xaw ma tribunal boobu laa soxla bi plainte bi la donc loolu laa wax sama yaay dama baal ko ma bàyyi ko loolu toloxal doomu aadama la ma bàyyi mu jàll mention bi waaw kay merci loolu moo tax jour boobu ndaw soosu ki nga xam ne ni moom lañ plaintoon invité wu ma ko ma bàyyi ko mu jàll lépp ci sama yaay mu toog am baat yu ma wax yu métti man moom wax dëgg yàlla métti ma woon ci jamono jooju ma bàyyi ko lu ko waral mooy sama yaay dafa ko métti pour wax dëgg te tey laa koy mas a wax sama yaay moom loolu da koo métti lool mais wanuma ko parce que buy wax ak man doo ko noté ne métti na ko mais man ñi mu nekk loon wax nañ ne ma Mouhamed sa yaay lii métti na ko lool ma bàyyi loolu moom gënoon a métti moo tax ma defoon plainte ba
après ma jéggal ko ma bàyyi mu jàll. sama yaay far mu génn àddina. ma toog waaw kay merci beaucoup mi ngi nii parce que nit looy wax rek dama bëgg mu indi preuve bi. ok xaaral ma foto ko ci ordinateur bi. numéro mention baa ngi nii. numéro mention bi nga xam ne nii mooy mention bi nga xam ne nii ñi ngi ko doon def instant yi mi ngi nii parquet du procureur courrier arrivé le 23 sous le numéro de 23 6 06 le 30 2000 attends le 27 décembre 2024 gis nga lii moo doon numéro mention bi. ku jigéen ki jooy nit ki jooy bay bëgg dee baal ma àq dama doon fen la ma doon wax lépp ci téléphone dama wax ma ne xoolal doomu aadama yi rek ma baal ko te yàlla tax ma jéggal ko te yàlla tax lépp nag sama yaay moo taxoon. bi ndaw si demee loolu bañ def ko man ci sama bopp dama wërbatiku dem fii plainte fii ñu ñëwaat ma dindi ko ñu dindi ko ma amoon lu ma ci naqari mais sama yaay far yàlla def wax ma loolu ma baal ko sama yaay mujjee génn àddina ci loolu ñu fàtte ma ne baal naa jéggal naa ma toog benn jour am kenn ku ma envoyé ay photo yi ma envoyé yu ci bari mooy jour bi nga xam ne Kaliphone Sall yaa xeexak naa ki nga xam ne nii moom mooy jabar jam takkoon ñi envoyé ma ay vidéo bañ jëlee bagage yi muy sotti ci eau de javel xottati ko waa ji ne ma xoolal très bien Mohamed kii tey am nga ko ma envoyé ko audio ma ne ko lu xew mu expliquer ma ne ma Kaliphone Sall jabar ji moo ko def lii moo ko def laa da koo génnee très bien sa àq ko dal ma ne ko déet est-ce que li ko dal bëgg nga mu dal ma mu ne ma déedéet yow kay Mohamed dara du la dal ma ne ko déet déglu ma rek li ko dal est-ce que bëgg nga mu dal ma mu ne ma déedéet ma ne ko kon bul am mbégte cib naqar doomu Adama wallahi alazim sama sëriñ Babacar Si moo ma tiim ma ne ko bul am naqar mukk bul am bànneex mukk cib naqarab doomu Adama ma ne ko comme bëggaloo ko sama bopp bul ko bëggal bàyyi ko. est-ce que dégg ngeen jour boobu ma wax ci kenn dégguma ma wax ci xam ngeen lu tax parce que la ko daloon bëgguma mu dal ma ak lu ma mënta wax nag parce que man Mohamed man leer na ma dem naa ba këram ba di ko seet wax wàccal wàccut te bu ma ko jàppoon tey amaana maa ngi ci kaso bi parce que noonu laa mel man damay bàyyi doomu aadama ñëpp yaakaar ne fàtte naa ma bàyyi muy jàpp mais gis nga suur bu ñu suñu ñeenti bët yi daje te ngay wax Mohamed xanaa kii ab dof la damay bàyyi benn ko xamul li ma du ma wax ak yow nag loo wax du ma la tontu mais fu ma dégg ne yaa ngi foofu dinaa jéem a dem foofu ba ne la nuutee sama ñeenti bët parce que téléphone ginnaaw ordinateur ñëpp ci am fit ñoo xam ne duñ say nawle sax dañuy wax ak yow ñoo xam ne buñ tasanteeg yow duñ wax ak yow wallahi azim yaa leen gën ci lépp waaye parce que fii mbedd la dama bëgg ngeen xam ko. bi loolu amee lan moo am mooy waxuma ci loolu dama bàyyi mu jàll xam ngeen lu tax parce que la ko daloon bëgguma mu dal ma bëgguma ëllëg samay soxna wala kenn jël samay bagage génnee ko ci mbedd mi may reetaan ñi may reetaan déedéet ndax lu ma yéene sama bopp rek laa yéene bépp doomu aadama bu may seetaan parce que noonu laay dundee man lépp nag dama koy bàyyeek suñu borom bi parce que man moom rek laa gëmuma kenn nag yàlla may na ma doole may na ma kàttan may na ma def lu ma neex ma def ko maa ngi liggéey pattuma gumba moo defuma dara waaye ginnaaw ma fajal sama bopp mais damay bàyyi suñu borom moom tamit lépp teg ko ci loxoom
ndax suba lu jara suraale la waaye duma am mbégte mukk ci naqarab doomu aadama moo tax jour boobu ma bàyyi mu jàll jour boobu bi ma bàyyee mu jàll lan moo xew mooy ñëpp ñu ngi doon ci wax la ma ca waxoon keroog mooy bàyyi leen di am mbégte ci naqarab doomu aadama ma gis koo xam ne nii musuma tudd turam muy tur bi naati la mooy ki nga xam ne nii day def ak Kaliphone Sall li nga xam ne ni mooy live bi nu mu tuddati ki doon defal Kaliphone Sall live tur bi nan la am na kuy xam ne nii day defal moo Kaliphone Sall dañuy Pape Mbaye merci beaucoup Pape Mbaye musuma koo tudd c'est la première fois ma tudd ko am na ñoo xam ne du mu leen tudd parce que ñooñu du ma leen sax tudd mais Pape Mbaye moom musuma ko tudd mais am na ñoo xam ne ñu nekkoon ci laay fam ñoom sax du ma wax ci seeni wax parce que du ma dégg seeni wax man noonu laa mel man su ma bëggul wax ak yow du ma wax ak yow da ngay wax ba dagg xëy du ma wax ak yow man noonu laa mel dañu ne kii baaxut fekk ne man noonu laa mel am na ñoo xam ne bëgguma wax ak ñoom parce que du ma seen c'est-à-dire bokkuñu sax léegi nag Pape Mbaye moomu nga xam ne du ma ko mas a tontu ma dégg mu wax ci live boo xam ne dañ ma koo daggal ma dégg mu wax benn baat mu ne Mouhamed dama ko romb ci live fam mu ne mu wax ju rafet ci yow déedéet Pape Mbaye foofu da ngaa juum man waxuma ci Kaliphone lu rafet wala lu ñaaw damaa wax li ma gëm dama ne man duma am mbégte ci naqar doomu aadama Pape Mbaye ne man di jour boobu sax wallaahi azim jour boobu Mouhamed daf maa sax bett man daal vraiment keroog bi ma ko déggee sama xol bi dafa sedd sama xol dafa lii ma ne ko yàlla baax na man maa mel noonu man bëgguma di am mbégte sama pire noonu bëgguma mu am jafe-jafe loolu jàll Kaliphone mu ligne bi mu jëloon mooy jël benn ligne boo xam ne nii bàyyi naa saaga mu dugaat ci saagawaat dugaat ci dugal ay awra jàmbur surtout kenn ku jigéen ki mujjee dugg damay fàtte nu mu tudd ñu dugal ay awraam à jour boobu am naa lu ma métti taxaw ma ndaw soosu ndax Kaliphone bu meree du contrôler day wax rek man mii def naa loo xam ne nii fii laa koy waxee ci live man mii def naa loo xam ne nii bu doon démb duma ko def mooy damaa dugg ci téléphone am te fii laa koy waxee damaa xaar ba yor numéro am dugg ci téléphone am barke alxuraanul karim Serigne Babacar Sy laa giñ dugg ci fi nga xam ne mooy wéevam fii laa koy waxee man maa ko def parce que daf maa tooñ ma dugg ci wéevam mais soxluwuma dërëmam soxluwuma ko parce que mënumaa jox loo xam ne awma ko waaye la ma doon bëgg mooy xam ñan ñoo koy jox xaalis muy saaga ñooñu ñëpp ma gis leen listé leen bind leen daf ko man waxuma dañ doon ñooñu ñoo koy jox ñi saaga xaalis muy saaga de déedéet mais ñooñu nag dama doon xam seen numéro ñooñu par benn ma leen doon woo téléphone man Mouhamed jabaram mooy buñ ko envoyé xaalis mu envoyé ko jabaram bi nekk Sénégal ma jël téléphone am mu woo ko ña nga xam ne nii tamit am na ci koo xam ne nii dinaa ñëw ci moom ma am lu mu leen leeral foofu abi xaw ma lan mooy abi damay fàtte tur bi abi lan la tuddati waay abi xaw ma lan bu leen xamee tur bi loolu am abi Arona merci beaucoup bi loolu amee ma def loolu ma gis nit ñi nga xam ne nii dañ doon ko envoyé message xaalis mais ñooñu xaw ma dañ ko envoyé parce que da leen a xam wala dañ doon envoyé pour muy saaga loolu moom xaw ma ci dara mais xam naa ne dañ doon ko envoyé donc ma jël liste boobu yëpp tee di lim di commencé lim ba pare nag di leen woo ñoom jël seeni numéro di leen woo man maa ko def loolu j'assume parce que man ku ma tooñut duma ko def man ku ma tooñut soxlu ma ci yow xam 1 franc xaw ma ci soxlu ma ci yow dugg ci dara ci yow non soxlawuma ko
waaye boo ma tooñee ma def ko boo ma defee loo mu war a def ma def ko toog nag di la xaar ndax suba jenc ko suba lu jara suraale la ma jenc ko bàyyi du ma wax dara mais lu nit yaakaarul ma téye ko teg ko parce que suba lu jara suraale la bi loolu amee ma toog wax ko ñu bari topp ko naan waaw Kaliphone yaa ko yor gis nga ñi nga xam ne ñooy topp Kaliphone Sall naan Kaliphone Sall seul bu doon son ndey wala seeni baay wala seeni rakk duñ ko dugal tey fa mu nekk génne leen ko fa jafe-jafe bii mu nekk nii génne dem leen ngeen jàppale ko mu génn fa déedéet moo tax parfois ñi nekk ci internet bi su ma sañoon ngeen di xalaat seeni bopp di xalaat bu baax bala ni nga wax ji bu leen nit jey mukk ngay wax loo xam ni bu ëllëgee ci jafe-jafe képp ngay dëkk jaru ko ndax internet bi li ma fi wax tey bu subaa ñi tasaare ko mais day weesu ana la ma fi waxoon démb barki démb moom la ma fi wax loolu rek la des tey boo nekkee ci jafe-jafe wallahi alazim ñi lay gën a jege képp ñooy sonn mais ñi nekk ci live bi di ma seetaan ñëpp ci problème rek lañ may dugal loolu boo demee ba xam ko nga war a xam nan nga war a doxalee nit day baale nit day toog war a am sax lu mu xam lu doy waar man barki démb daa am koo xam ne daf ma woo téléphone bi ma wooyee moo xam ne ma Mouhamed man de dafa am koo xam ne nii dafa am lu ma ameel lu ma war a jox ma ne ko mu ne ma waaw waaye wax dëgg yàlla kii moom foog nga def ko lii foog nga def ko laa ma ne ko déedéet lan la ab sëriñ la mu ne ma waaw mu jox ma numéro bi ma joxee numéro téléphone am damaa woo sëriñ bi ma ko wooyee ma ne ko salaamaaleykum sëñ bi na nga def mbaa yaa ngi ci jàmm mu ne ma waaw maa ngi ci jàmm ma waxtaan ak moom mais bi ma waxtaan ak moom sëriñ bi dafa ma xamal ne ma moom li ma koy wax comprendre ko xamul dara ci la ma koy wax ma ne ko mu ne ma waaw te dinaa leen ko tegal ngeen déglu bi mu ne ma xamul dara ci li ma koy wax ma ne ko kon baax na bàyyi su ma taalee sama live peut-être di nga xam lan laay wax ndax boo diggee nit ki ne ko di nga ko am loo ko defal mu tàggoog jabaram wala téléphone ne la man de sama jabar damaa bëgg nga defal ma loo xam ne nii day ñëwaat parce que dama koo bëgg te dafa tàggoog man nga ne ko loolu mën naa ko dem ba ci biir nga laaj ko xaalis mu jël xaalis ba jox la ko nga lekk ko mu toog di la woo du la jël ma woo la téléphone ne la soxna sëñ bi na nga def man de du ma taf téléphone du ma taf ay photo jàmbur wala dara waaye comme que da nga koo ameel xaalis te vraiment la nga ko doon lam bëggoon ci yow amut boo yoree xaalis boobu jox ko boo ko yóot wax ko ne ko jamono ji su ma ko amee daan la ko jox mu ne ma xaw ma kan man mosuma ameel kenn man xaw ma li ngay wax ne ko ne ma waaw ma ne ko kon baax na sëñ bi mu ne ma ne ko wax baax na kon xam naa ni may doxaleeg yow bi ma ko waxee loolu xam naa tamit mu dugg ci sama live xam naa gis tiit lam def mooy déglu leen fii pour rek ngeen jàng ci ngeen xam ne ni lu am na ñoo xam ne luñ def yaa ko tey mënoon naa ko def mënoon naa taf photom mais yàq addunaam pour lan moo ma ko jàng lan moo ma ko jaral jamais de la vie ñi déglu. maa ngi lay ziar di jégalu bu baax nag fan yii dem damaa jàppoon lool ma guddee wàcc parce que ay 2 heures du matin yooyu daanaka lay egsi ci gàlle bi waaw moom la nag xam naa nag wax nga ak moom nee na ma nag dina ma yónnee xaalis bi quoi waaw nee na ma dina ma ko yónnee envoyé naa ko sama numéro rakk bi mais dugalagu su ko dugalee it dinaa la wax ne la dugal la ko maa ngi lay sant bu baax nag di la gërëm te di la ñaanal yàlla sa borom subhanahu wa taala mu taxawu la ndax nit ku baax nga te li ngay def nii day dimbali jaam ñi parce que Europe bi dafa métti sedd bi dafa métti mais nekk ci àll bi di liggéey wóolu nit yëkkati sa xaalis jox ko mu bëgg a toog fa mu toog di dunde alal joo xamante ni ci ay tappale képp lam ko teg loolu moo war a jug ci réew mi waaw xaalis bi métti wu ma waaye